dama doon waxtaan ba tuddal leen Seydil Hadj Malick waajuram ni dañu ko rey ñu ni itam ndax document bi saxal ni complot la woon mi ngi fi ma ni leen mi ngi fi ndax góor gu baax ga Alxaaj Abdoulaye Niass moo ko bindaloon Cheikh Alxaaj Malick document bi indaale woon naa ko ndax dafa am ku ma ci bind lettre ku mel ni daf ko xaw sikk ci defe ni nekkul waaw mu mel na gëj naa gis xalima bu rafete nii sunu baay bu ñuy wax Mohammed Zeynab te siiwe Mor Zeynab moo ko bindal papaam a ko doon fit mu di ko bind waaye góor gi ma nga jëkke kayit gi ci alhamdulillahi alladi jacala shuhadaa axyaa wa fi jannati rabbihim yurzaquuna asfiyaa wassalaatu wassalaam على من لم تفته رتبة من رتب الكمال حتى رتبة الشهداء الفضال أما بعد فمن العبد الفقير إلى الله تعالى الحاج عبد الله ابن السيد محمد لا يزال ربه الكريم يرقيه إلى المقام الأحمد إلى ابن أخيه الإمام العالم ومن عن كل النقائص سالم العلامة الجامع بين بحري الشريعة والحقيقة حامل راية الشريعة والطريقة سمي إمام دار الهجرة لا زالت الجنة مستقرنا ومستقرة السيد الحاج مالك المعدود من الذين كل واحد منهم لأمور نفسه مالك ابن الفقيه الشهيد عثمان لا زالت روحه في روح وريحان جلا سوغا كومانسي نتالي خربا ak complot ba fa mu dale ba bi ñu reyee bàyyi Seydil Hadj Malick ak ka ko venger ak ka ko venger te santul si ka ko venger santul si Camara la sant
ne ñu kamara yi borom jom lañu waaye góor gi soo déggee ni mu nettalee xare ba ak ba ñuy rey ka rey bàyyi Sidil Hadj Malick dangay xam ni moom mooy fetal dangay xam ni moom yéeneem mooy fetal di venger boppam ndax Abdou Khoudia Camara moo rey ki rey bàyyi Sidil Hadj Malick mu ni waramaahu Abdou Khoudia Camara bir-rasaas fa saqata an farasihi fa ajala Allahu bi ruuxihi ila naari jahannam nga xam ni moom mooy fayu ndax ne ba mu ko sànnee plomb ya la rote ca kaw fasam waaye bi muy laata ak bu suuf yàlla fëkk na ruux ga daw ak moom yàllaay daw ak ruux ga ne ba ca naari jahannama sànn ko fa pour won la mag ñi ni ñu sotti waaw pour won la mag ñi ni ñu sotti